dékk leen ma seen noppub diir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy téléspectateurs yu Diaspora 221 bu ngeen gisee fi ñu taxaw ngeen xam ne ñoo ngi fii ci diwaanu Cambérène 2 daal di fiy ñëw nag xool si ñi nga xamante ne ñoom ñu askan bi fi yeewu gannaaw ak tiis boo xamante ne nag dana fi am ni ki démb benn xale boo xamante ne nag 13 ans la amoon doon ñëw ci turu Mamadou Selou Diallo moom nag la fi courant masse mu jaara fa génn àdduna gannaaw rek ba mu jàngee l'école ba noppi loolu nag moo waral ñu daal di fiy ñëw parce que ne nag xool askan bi naka la ñu dundee bi tiis waaye tamit xool njabootu xale bi nga xamante ne nag daal nay loxo ci bile jéye bu ngeen àndee ak ñun ñu dugg ci biir fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu ak quartier bi saafonte ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan bi. sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay delloo ziar soxna. baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi. man maa ngi tudd Algassimou Ba maa ngi dëkk fii Cambérène 2. yow lan nga ci xale bi nga xamante ne moo génn àdduna. bon xale bi sama mbokk la nekkul na mbokk bu jege am na ñu ko gën a jege fii mais man sama dëkkandoo la man ak magam yi yàgg nañ fii quoi. ak papam tamit fii la nekkoon avant muy gaañu mu dem Guinée gaañu mais fii la nekkoon xamante nañ bu baax waaw. xale bi ana yaayam. non yaayam muy Guinée Labé. démb la ko courant masse ci ndox mi bi muy taw mu génn àdduna ndax mën nga dellu si waat ci mbir mi nu mu demee. bon affaire bi nag man na fekkeewu ma ko am na ñu ma ko gën a xam donc dañuy dem foofu après ñoom ñu dinañ leen di expliquer mais li ma ci xam ci booy bi daal booy bu baax la booy bu yaru. parce que ay magam dañ ko jëlee Guinée indi ko fii pour mu jàng bu mu ñëwee fii mu ñu dugal leen école instant yii muy jàng ci école bi quoi mais comme ci vacances yu jotee xale yi pour ñu bañ taxawaaru ci mbedd mi donc toujours dañ leen di dugal ci daara ñuy jàng léegi na démb xale bi dafa jël alxuraanam téere alxuraan bi mu dem ci daara bi di jàng léegi na bu muy ñibbisi fekke ndox bi taw na léegi mu ñëw jaar foofu ci tali bi bu mu jaaree ci tali bi na mu ñëw ci benn place boo xamante ne dañoo jël grillage yi defal ko ci benn place mu taf ko ci poteau courant bi léegi poteau courant bi lampe bi dafa fay mais ndekete poteau bi am na courant léegi nag booy bi dafa ñëw ba ci grillage yi bugg a jaar si biir ndox mi noonu jàdd tali bi léegi mu ñëw jàpp grillage rek affaire bi courant bi maas ko courant bi bu mu ko maasee rek mu daan si biir ndox mi léegi nag gars yi teelu ñu ñëw bon policiers yi ñëw nañu mais nee na il faut ñu xaar sapeur pompier yi tamit ñëw nee na il faut ñu xaar seen lekk coupé courant bi balaa ñu koy laal quoi waaw affaire bi noonu la kiiwee. su ma lay déggee dañ ko yéex a secourir ci ndox bi yi ko fa génn. bon teel ñu ko génnee noonu quoi parce que ñun fii teel ñu ko yëg noonu teel ñu ko yëg bu mu daanoo ci ndox mi ak bu ñu ko génnee am na temps tuuti quoi am na distance tuuti. léegi ana xale bi actuellement. xale bi instant nii dañ ko yóbbu hôpital Dalal Jàmm foofu la nekk nii waaw foofu la nekk. léegi dañoo ne instant yii nii nee na il faut ñu bàyyi boo lundi pour récupérer corps gi. sëñ bi ñu ngi lay nuyu nga nekk mag ci Mamadou Selou Diallo mi nga xamante ne démb courant masse na ko bu mu jaaree fa génn àdduna ndax mën nga ñu wax naka nga yëgee mbir mi. sant yàlla suñu borom am na mbetteel bu baax suñu rak la suñu papa moo génn àdduna ñu jëlee ko dëkk ba indi ko si fii dugal ko école dugal ko alxuraan pour mu jàng. indi ko Dakar fu pour taxawal ñu suñu waajur amul koy taxawal ñu ngi fii Dakar di door waar di xam aduna kooku xale bu ndaw la ndox bi yàgg na foofu sakkaane ndox day am mais kon kay booy bi gan la moo tax mu jaar si ndox bi courant bi maase ko loolu kese la ñu mun a wax mënuñu passé foofu mais am na mbetteel suñu yaay depuis démb noppul si wax moo tax quoi. sa yaay yéen a ko woo wax ko mbir mi ni mu demee. yaay ji woo nañ ko wax ko mbir bi nu lépp mu ne ko jëbal na suñu borom kon kay nu mu jëbalee jëkkëram noonu la jëbalee doomam bi kat yi. yéen a bokk ndey ak baay. ñoo bokk ndey ak baay mais fu ne nii moom jotu koor bi lañ leen bëgg suñ jotee koor bi mooy suñu àdduna loolu la ñuy ñaanu autorisation Sénégal bi nañu jàppale ñu jot koor bi. bu ngeen jotee koor bi fan ngeen koy denc fii wala seen dëkk. ñu denc ko fii rek fu ñu mën a am moyen ñu topp suñu mag yi ñu nekk fii Ndakaaru moom la ñuy àndal quoi. lan nga mën a seede tey ci xale bi ci jikko. xale bi ñoo fi nekk maa ko yar sama wet ba mu toll noonu loolu kese la mën a wax am na mbetteel moom Dakar fii mënuñu la fàttali cosaan la quoi mais lépp yàlla la
ay pressing ngeen yor yéen ñëpp bokk famille bi di ci liggéey. ñu ñëpp place la ñuy yor di door waar ut lu ñu yóbbul suñu waajur pour ñu dund seen dund ku nekk a waajuram ñoo bokk ndey baay ñu ñaar ñii suñu benn rak mag bi dafa dem dëkk ba moo nekk foofu. yeneen xale yi mu àndaloon seen mbokk lañ wala dañu bokkoon daara rek. seen xale yi ñoo bokk daara bi moom. ñoo bokk daara mais ñoom gisuñu seen waajur gisuñu leen dañoo ne woon ñoo ñett ñoo ànd moom mu jiitu ci kanam mu ñëw courant bi mas ko mu daanu foofu ci biir ndox bi xam nga te ndox bi yàgg na foofu lool depuis année bu ne ndox day taal foofu day def erreur rek chaque jour doo mun a am oto bu mun a jaar foofu du nit du mun a jaar foofu ku fi ñëw day départ te ñoo war a jàppale si loolu xam ne loolu si réew bi la bokk. merci jërëjëf. ok merci. beneen mag xale bi nga xamante ne moo génn àdduna tey magam lañu taxawal magam bi tudd Mamadou Seydou Diallo Mamadou ñu nuyu la rek bàyyi la nga tënk ci li nga xamante ne moom mooy làkkum pulaar li nga xamante ne moom nga xalaat ci mbir mi. vraiment ɗum ɗo muusi men komi wiyete Mamadou Seydou Diallo woni ko feƴƴinani men ɗo hanki haray pay konko men addirno kon ɗo ko janngugol tun min addirnomo ɗo min addirama ɗo fi gollugo walla goɗɗungo min naadimo ko l'école ɗo mo janngude école kadi mo janngude alquran ko ɗum min addirnomo ɗo hanki noon o wawi finude ɗo juula o mo yaha ko janngugol alquran o janngi ɗon ha e midi 11h o mi fi yiltitagol ga tawi ndiyan ɗan hay ari ko ɗum waɗi ha o wawi fottude takkagol sera miruji ɗin ko ɗon o fottori ɗon e poto ko waɗɗo courant o wawi heɓude ladial makko wawa huɓude e muɗum ɓay ko ɗum wata feƴƴinde ɗo ni weltani min tori jama fof wallitagol wawamo wallitade mi hetta pay ko minnirawo amen o mi wawamo wattinde ɗo e Camburel de merci. Moustapha Gueye laa tudd. Moustapha démb yow nga fekke mbiri ni mu demee ba nee nañu sax xale yi ñeneen ñi yaa leen sauvé. waaw xam nga démb dama wàcc ñu liggéey ba wàcc ñëw tombé ci parce que dama xëyoon mais bi mu wàccee tombé ci affaire bi ay xale la noonu dañoo jàngoon ba wàcc ñett lañ leen wax je crois ñett lañu ñaari ñu jigéen ak kenn ku góor léegi bi ñu ñëwee fii nii benn xale bi courant bi téye ko mais benn booy moom jot naa ko boot génne ko léegi bi ma dawee ñëwaat pour jël beneen booy bi mi ngi yuuxu mais mënu ma ko sauver instant mënu ma yegg maa ak sama frère yi ak waa kër gi génn ñu sama tante yëpp doon jooy mais xam nga mënuñu ci woon dara quoi loolu nekkoon souci bi quoi démb. d'accord actuellement gis nañ ni fii nga xamante ne moom mooy ci boutique bi mbir mi xewee place bi dañ ko tëj ana borom place. non yaakaar naa man borom place bi démb léegi gisuma ko fi quoi gis ko est-ce que voyage wala je ne sais pas xam nga daal fu mu dem mais tamit lii mooy l'essentiel li ñu def nii tey ñi nga ñëw tàllal micro ñuy taxaw di wax di def jën yëpp tey gis na yaa ngi gis ñu génne canal bi doo fi gis kenn lii mooy l'essentiel bi tey lii bu fi dañee nii ndox dootu fi taxawati wala bu fi taxawee quelque temps bu arrêté day dem. lan ngeen di def da ngeen di nit suuf bi di koy génne ci biir. waaw dañuy jënd suuf bi génne ko nettoyer canal yi jël ko fii nii mais aussi tamit ñu wax bu ñu ko génne tamit dañuy comme ni ma ko waxee démb rek bu ñu meer mënee jàppale dañuy yónnee oto di ko jël di ko yóbbu loolu mooy l'essentiel bi instant yi xam nga dama nekk ci liggéey sax xam nga te mënu ma bàyyi. laa ci Gary Touré moom fekke na li nga xamante ne moom mooy mbir yi ni mu demee sëñ Gary ndax mën nga dellusiwaat ci accident bi ni mu demee. waaw accident bi ni mu demee mooy fii daloon taw démb taw bu rëy yàlla def ba mu tawee ba pare fii télé bi man fees del nit ñi amuñ fi ñuy jaar léegi ñaari booy doon jàngi ba wàcc war a dem seen kër ñibbi léegi ba ñu waree dem seen kër ñibbi ñu jaar fii di teggi ba ñuy jëm bay teggi nag am benn poto lampe bu dend benn place bi am ay giri. mooy place bi suñu gannaaw. mooy place bi nekk suñu gannaaw ngeen seen place bi am ay giri ba mu jaaree nag di jàll xam naa mu am fu mu ngëboon pour génn moytu ndox mi léegi mu jàpp si poto bi wala mu jàpp si giri bi parce que giri bi ak poto bi daal xam naa bu ñu laalante woon duñ jegante nañ moo nekk noonu léegi ñu sama rakk seen ko ba mu ko séenee mu booy bi yóoxu na ñaari yoon léegi ba mu yóoxoo ñaari yoon ñun amuñ pexe booy bi jël benn table ne mu ngi koy wallu si ñëw ba jub ko courant bi ndox mi xëcc ko mu sànni table bi fekk boobu booy bi tëdd na si ndox mi maa leen dëpp ne leen comme booy bi tëdd na dee am na ba pare bu kenn demaat moo gën ñaari bakkan du fay des si lañ jël suñ numéro di oo sappoor oo nañ ko nag wax dëgg yàlla am ñaari waxtu man foo woon naa ne sappoor bu ñu leen ooyee du mat ñaari waxtu ak ñëw parce que sappoor 2 heures de temps lañ toog soog a ñëw. waaw parce que sappoor a ngi fii géej parcelle bu ma juumul ñu ñëw bañ ñëwee nag ñoom it taxaw nañ xool seen liggéey ni ñu ko war a defee ñu defee ko ba génnee booy bi
loolu tamit ñu ngi leen si sant di leen ci gërëm lañ ñu war a njëkkee nag lañ njëkkoon ñu ngi ciy tuub mooy jaale famille booy bi parce que wax dëgg yàlla am pël la te doomu aadama la te jullit la dañuy tesee jumaa ja man nag miinu ma ko waaye dañuy tesee jumaa ja kon nag dañ koy jaale ay famille xam ne fii la yàlla tuddoon bakkanam ñaareel bi daal mooy nañuy defaral suñu fii suñu canal bi ñetti at ak nii wala ñeenti at nii lay mel mairie ba ñëwoon nag defaral na si ay tiwo mais tiwo yi wax naa leen dafa tuuti man bañ koy defar laa leen tiwo yi dafa tuuti mairie bi bees bi nag ñëw na fi waxtaan naa moom nee naa ko fii li ngeen mën ta def li si changé ñu tiwo yii deful leen fi dara lii nii ñu ngi koy wax gis ngeen benn caméra yaa ngi nii nit ñaa ngi nii di wax balaa bésëb tey bee ñëwaat ñu waxeyaat ko. parce que actuellement moo ngi taw aussi. mu ngoog te mu ngi nii di taw démb nag ba problème bi amee indi nañ seen i oto yi manq te mu ngi fi soo di am oto yi manq yooyu mu ngi fi soo di am démb indi nañ seen i oto yi manq oto bi dem na fi am na fi nag juróom-ñetti voyage di manq xam nga loolu juróom-ñetti voyage boo ko calculé xaalis bi defar na tiwo fii jëm géej gaa ngi nii géej ga matu 100 mètres nañu dimbale si lii defar nañu tiwo ñun bëggutuñ ay wàqe kii soxlawuñ xaalis soxlawuñ ki ñu ñëw di ñu wàqin ki ñu gasal si lii yóbbuñu ko fii tiwo géej matu 100 mètres loolu lañ bëgg ngir yàlla yonent bi mairie bu bees la na ñëw xool fii askaneer yi fi teg kenn yëkkatu sa bopp teg la si mairie wala teg la si état wala teg la si président moom bu mënul na woo président mu jàppale ko si lii parce que ñun lii lañ am lii fii lañu sagoo fii la ñuy liggéey fii la suñ kër ne ñu ngi ñaan ngir yàlla yonent bi mairie bi mu amul doole na dem waxtaan ak état ñëw xool ministre defee solution bi ndox mi dem géej parce que ñun wax nañ ba dee semaine bi jot dimanche bii lañ ko wax bii passé nii ñu ngi nii di wax xeyaat tey la dimanche bii di ñëw bu soobee yàlla bu tawee dañ ko wax xeyaat kon nag nit ñi dimbale ngir yàlla ñun nag dugguñ sa affaire politique dugguñ parce que am na ñu fi ne si politique mais ñun politique uñ buñ doon politique dañuy politique buñ dul politique dañuy politique dafa am lu ñuy politique ak lu ñu dul politique dee kenn du ko politique dee fi am lii mu ngi sotti am ay journaliste ñëw fii si ndox mi mu ngi sotti am kon nag bakkan na fi jógee comme bakkan na fi jógee nit ñi dimbale ngir yàlla bala fee baram beneen bakkan na jógee ñu defaral ñu fii kenn du moytu fii parce que yoon waa ngi ni yaatu na gis ngeen ko 3 mètres ngay jàll 3 mètres yëpp ndox mi yëg ko ngay moytu ba courant ray la si biir loolu ëpp na nañu wax dëgg loolu ëpp na nañu dimbale ngir yàlla yonent bi nañu dimbale ñëw defaral ñu suñ fii loo koy defaree mooy tuyau yi ngay changé du ñëw di waxee ay canal di waxee ay suuf loolu deful ko tuyau yi ngay changé motu 100 mètres géej gaa ngi nii ndox mi dem géej ñu ñaam jàmm ñoom ñaam jàmm. lan nga mën a wax mairie bi ak autorité yi ñu jàppale famille bi vu que ñoom dëkkuñu fi nee nañ fuñ denc xale bi rek lañ bëgg actuellement. waaw léegi loolu moom ñu ngi si xam naa ne ñu ngi si parce que lu tax may ne ñu ngi si ndox mi ñu génnee fii démb man leer na ma ne ñoom ñu ngi si parce que dañuy bañ ñeneen ñëw fi di fii xool di laaj ay famille beeg ñu nekk ci nguur gi fekk fi ndox mi loolu la ñu bañ ñu nekk ci nguur gi fekk fi ndox mi la ñuy bañ moo tax ñu ñëw ngëcc ko pour ñi ñokk ci nguur gi bu ñu ñëwee di massiru famille bi xool ni ñu koy jàppale bi ñu fekk ndox mi loolu la ñuy def loolu tim baax na mais gannaaw dee na am na bëgguñ ko lii warta na am te dee am dafa war na am ba pare dee soo di am wala leneen am yàlla dee bu mu am yéenuwuñ kenn bakkan bu faatu ci ndox mi man de yéenu ma ko kenn parce que ba mu amee jooy naa fi billahi wallahi sama ron xañ wat na fi ba booy bi demee alee dëpp laa ne c'est trop tard lii am na si laa woo journaliste yi police yi ñëw fi njëkk kii yi ñëw sapeur yi ñëw taxaw fële xool nit ñi def ba génne booy bi génnee nañ booy bi nag bakkan am na ba pare waaye nit ñi ñaan ngir yàlla yonent bi bu mu fi amati lii ñu ngi lañuy ñaan même Sénélec ñu ngi lañuy ñaan ñu ñëw xool seen i courant ñoom it wax dëgg yàlla même Sénélec ñu ngi lañuy ñaan ñu ñëw xool seen i courant Sénélec ne ñëw xool courant bi ku newu si yoon ñu teg la si yoon ku newu si yoon ñu teg la si yoon bu fekkee ñoom ñoo newu si yoon ñoom it ñu teg leen si yoon wax ji jeex ñu ngi koy ñaan Sénélec président nga jàppale ñu si lii kon mbaa na jërëjëf. baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi ak fonction bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñuy sant yàlla suñu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man Massaw Seck laa tudd nekk conseil municipal ci mairie commune Cambérène. Massaw lan nga ñu mën a wax ci jéye bi nga xamante ne am na fi. s'il vous plaît. jéye bi nga xamante ne am na fi démb lan nga ci mën a wax. waa jéye bi daal li ma ci mën a wax mooy liñ naan fagaru moo gën faju xam nga Sénégal li ñu dal dañuy bàyyi ba situation am ñuy doog a jóg naan nañu xool nuñ koy solutionner mais je pense que mieux vaut prévenir que guérir bi ñuy wax li ma jot am comme information ci cas bi fii prise boo xam ni installation électrique boo xam dafa jege suuf gi dafa wàcc
kooku suñ ko signalé war nañu mën a woo ay électricien ñoom ñi nga xam ne loolu mooy seen liggéey ñu remonté ko ci kaw mais suñ ko bàyyee ak taw bi nii te boo ko xoolee léegi pratiquement waaw maa ngi jégalu sax xam ne ñu ngi wax gis kaa bu mel ni di ñu romb tabar fakal la macha allah lii yëpp ci sàggante Sénégal la ñun maa ngi jégalu wax pour insulter les Sénégalais mais dañu sàggan da ngay il faut être préventionniste waaw loolu dafa am solo kër yi tamit ak tabax xëy na tabax nañu yu bari ñu romb mais léegi installation électrique war nañ bu ñu koy def ñu yéegal prise yi ak compteurs yi ci kaw mu bañati jege suuf parce que lii indi lii loolu ci la bokk te loolu war nañ ko mën a moytu balaa ñuy egsi ci cas yu mel nii. lan ngay dénk famille bi nga xamante ne tey ñoo ñàkk seen doom. waaw metti na pour te dire que ñun man depuis démb ba tey pour ma ñu toog lekk sax wala ñu naan metti na parce que képp ku jur doom rek xam nga ni lii metti na ñoom ñii li leen dal gën na metti ci ñoom ndax xale bu am 10 ans man bi ma gisee ñu koy génne ci ndox bi yàlla xam na ni sama yaram daw na te am na mbokk moo xam ne sax nee na moom dafa mujjoon bàyyee activité am toog ci quartier bi la dëkk mais toog di nit kuy romb mu ne la moytul xam nga suñu demee ba loolu de am na loo xam ne bu ñu ko defoon lii du ci egsi mais jaboot yi aussi dama leen di wax pour nawet yu mel nii bu amatee am na ay genre bot yu ñuy jaay yu kii yi sol genre sapeur pompier yi kër gu ne war nañu am ay moyens yu ñu teg pour bu nawet bi amee ñu mën a sol chaussure de sécurité yooyu mooy egsi ba ci genoux yi kuy génn di xuus ci ndox xamoo pont dam wala paaka wala dara mais nga mën ko sol génn dem dox soxla ñëwaat parce que ñun tam kër yi dañu sàggan yu bari dañ koy xeeb mais tubaab dafay wut yu bari bàyyi ci biir këram man bot yooyu initié naa ko woon sama kër ba nga xam ni kuy génn nawet moom ngay sol di xuus ci ndox bi parents itam war nañu di dox ci loolu en tant que responsable pour que situation yi mel ni ñu mën di ko prévoir xale yi aussi ñu bañ di leen di cas yu mel ni bu amee na mag ñi di génn parce que ñoom dinañuy xam nu ñuy doxee ci ndox mi mais xale yi duñ ko xam bu yu mel ni daal bu amatee ñu téye njaboot yi ci kër gi daal moo gën a wóor daal. ak honorable député Fatou Ba bokk ci coalition Yewwi Askan Wi honorable tey jii ñu ngi ñëw ci kër chef de quartier bi ñëw ci béréb bi nga xamante ne fële jéye bi amee fekk si la fi lan moo fi noonu say tànk. waaw salaamaaleykum déjà maa ngi nuyu waa population Cambérène bi yëpp di ànd ak sama délégation bi waa conseil municipal bu mairie Cambérène bi dañoo ñëwoon fii parce que ndax dafa am benn tiis boo xamante ne daf ñoo dal démba waaw dañoo ñëwoon nag pour l'instant pour massawu famille bi en tant que nag député loolu taxuñoo sax ñëw fii dañoo ñëw en tant que citoyen si koñ bi si gox bi en tant que mère de famille en tant que aussi voisin ñu ñëw massaw population bi massaw aussi ñi nga xamante ne tiis bi dal na seen kaw ànd ak nag délégation bi nga xamante ne waa municipalité bi la parce que lii nag instant bi mënuñu si wax loo xamante ne lu sori la parce que dañuy xaar loo ñi nga xamante ne ñu si situé kii bi cause bi suñ si paree après luñ si nar a wax dinañ si wax mais dañ koy ñaawlu tamit genre décès yu mel nii ñoom moo ngi fi bëgg a bari si Cambérène soo xoolee 3 ans yu bëgg yëpp chaque année presque dañuy am genre bi bu nekkul ku courant masse rek ku tëmb si biir kamb la wala ku miir wadd sa kaw te loolu nag lu ñaaw la si instant bi ñu nekk si 2021 bi. honorable gis nañ ni fii jéey bi amee poste courant bi ba léegi mu ngi fa boutique bi am na koo xamante ne mu ngi fa nekk daam dañ ko tëj ba léegi insécurité mu ngi am ci koñ bi loolu ana lan ngeen ci def. waaw pour l'instant dañuy woote ñi nga xamante ne service compétent yi lépp luy wàllum courant service compétent yi ñëw urgence ñu ñëw couper courant bi bu nekkee kii nañ ko yëgal nañ leen ko déjà ku ñëw couper courant yi sécuriser quartier bi du sécuriser koñ bi kese mais quartier yëpp ñu xool inspecté fan la genre dégâts yi am te xam naa ni bëri na te loolu waa koñ bi suñu àndee waa koñ yi te comme ñoom yore nañ cartographie boo xamante ne Cambérène la fépp seen installation yi fu ñu nekk ànd ak goxu koñ bi xale jeune koñ bi dinañ leen woon fan la courant yi nga xamante ne fii yi dañ nekk di traîner si suuf fi nga xamante ne pot lampe yi dañoo daanu ñu ànd ak ñoom ñu jàppale leen si liggéey bi parce que ñoom ñoo dëkk si koñ bi ñoom ñoo xam yaa ngi comprendre ñun tamit suñu koñ soo ñëwee foofu noonu la ñuy def dañuy ànd ak waa gox bi mais ñoom bu ñu toog seen i kër wala seen i bureau yi toog ba dernier moment wala dernier mi ba danger am ñu soog a déplacé di ñëw loolu moom médecin après la mort loolu la ñuy déplorer daal nañuy def toujours action di dugg si quartier yi di xool parce que xam nañ nawet toujours genre yi dafay am donc avant nawet nañu def seen i liggéey di xool inspecter potelampe yi parce que du jeune boo xamante ne citoyen lambda moom mooy xam mais day romb rek sentir que fii moo ngi étincelé wala fii am na fii bu wadd mu woote chef de quartier bi wala délégation bi ne leen mais ñoom suñu defee seen liggéey nañu def ñoom tamit seen liggéey ñu déplacé wu d'urgence ñu ñëw xool balaa danger di am comme li ñu am nii vraiment. ku nekk xam na ni famille bi ay étranger lañ dëkkuñu Sénégal sànq frère am ñu ngi koy laaj mu ngi wax ci xale bi naka lañ koy jàppee ba mu denc ko Sénégal ndax fii lañ ko bëgg a denc ak yam ndax loolu yéen a ngi ciy xalaat envisager dara. waaw foog naa loolu moom fii nii municipalité bi ak monsieur le maire bi nga xamante ne moo toog ak équipe am dinañ si def ay jéego loolu moom duñ leen bàyyee noonu
parce que Cambérène fi ñëpp a ngi fi ñu fi juddoo yarew fi màggee fi ñu nga xamante ne étranger lañ te duñ considéré wuñ ne sax comme ay étranger fépp koo xamante yaa ngi fay dëkk rek di fa participer di fa contribuer di fa yeewoo di liggéey wala ñoo fay dagg impôt dootoo fa étranger donc yow sa vie active moo ngi fi kon nag lépp loo xamante ne lu la dal la tiis bu la dal la waa quartier bi waa gox bi ñëpp war nañ génn massawu la taxawu la ci waruñu laa bàyyee noonu waaw surtout loo xamante ne dese la waaw. pour terminer lan ngay dénk askan bi ci jamono nawet bi ñu nekk ak danger yi nga xamante ne am na. waaw lu ma leen di dénk na maanaam ñuy gën a di moytu rek parce que fi mu ne nii yow même kuy jógee koo xamante ne croisement Cambérène wala Cambérène wala Kër Massar fépp yaa ngi tiit bu nekkul yaa ngi si oto dem ba si digg bi mënatoo dem nga nekk fa ba 1h du matin wala minuit embouteillage bloqué la d'accord yaa ngi sa kër bu nekkul taw yaa ngi xalaat naka ngay def sa bagage yaa ngi yàqu lépp mais loolu état bi ñu si war a taxaw nañ jàppale askan bi vraiment ñu jox leen ay dëkkuwaay yu baax su ñuy tabax tamit ñii di tabax tamit nañu xool nu ñuy tabaxee ñu defal leen tabax yu baax ñii di installé tamit nañu xool nu ñuy installé ñu defaral leen ko Mermoz Sacré-Cœur quartier la si biir Dakar Cambérène quartier la si biir Dakar fële nu ñu mën a amee assainissement bu baax Cambérène noonu la mën a amee assainissement bu baax parce que dañu ko contribuer si vie active si cité bi dañu contribuer si pays bi ay citoyens lañ donc nañu def ñi nga xamante ñooy toppatoo assainissement nañ ko toppatoo ñoo ngi fi à quelques mètres de la mer lii waruñu fi si biir Cambérène n'est-ce pas waruñu fi. D'accord, merci beaucoup. maa ngi leen di fay maa ngi leen di ziar bu baax a baax maa ngi tudd Ndeye Fatou Lam. Ndeye Fatou lan nga ci xale bi nga xamante ne moo génn àdduna di Mamadou. waaw xale bi de doom la dëkkaale la ndax sama kër lañu luwe mu nekk fekk magam mu bàyyi ko fi dem Guinée ba dénk ma ko sax naan ma nag ma xoolal seetlu dafa xaw a sob xoolaaleel ma sama place bi foofu yàlla dogal li mu dogal. démb jéye bi nan nga ko yëgee. man sax yéex naa koo yëg dama jég saa rek sama benn rakk ne ma waa Ndeye Fatou dafa mel ni rakku Alpha la ñuy wax naan courant da commence man ko rakku Alpha man rek ma gaawantu génn rek ñëpp naan ma yow defe naa ki luwee sa kër la man leen lan c'est la dirigé wu vers sapeur ci sapeur yi après ñu ne ma xam nga ko ma ne leen bu fekkee ki ma yaakaar ki may wax nii bu dee kooku maa leen luwee par la suite nag laa leen man mënumaa dugg nag am koo xam ne mbokkam lu mu dugg bi mu wàccee mu ne ma effectivement moom la muy lu metti pour ngeen xàmmee xale bi ci oto bi. waaw pour ñu identifier ko kooku bi mu duggee ba xool ko nee na leen carrément moom la muy Sellu Mamadou Sellu Diallo. lan nga ñu mën a wax ci xale bi tey ci jikko. waaw xale bi nag macha allah yàlla bu ko cat jiitu dañuy ñaan yàlla taas ñu ci barkeem ndax xale la boo xam ne tubaar fakal la kaar am na diine am na lislaam man bu ma jógee julli fajar ba jël sama kurus di wedd daf may romb jël satalaam dugg si douche bi bu roosu jàpp julli nag julli ko ci alxuraan bu neex a neex macha allah ba loolu weesoo tamit waxtu du ko raw ndax fu ñu noddee jël na satala bi jàpp rombaat ñu julli bërki démb kese laa ko gisul bërki démb ndax démb la jëy bi am bërki démb rek laa ko gisul bi ma ko gisee sax maa ngi wax ci sama xel naan mi ngi yor satal gi di jàpp maa ngi naan ki ndeysaan ku jur doom deewoo ndax papam laa fi nekkaloon ba papam dem ba mënatul dellu Guinée yàlla dogal li mu dogal ci moom mu bàyyi fi doomam waaye xale la daal boo xam ne macha allah yàlla bu ko ca jiitu. poste courant yi nga xamante ne day maas nit ñi dañuy faral di ko nemmeeku ci jamono nawet bi fii ci Cambérène mu bëri fi lool lan nga ci mën a wax. waaw loolu moom dañ ko wax nañ ko bataay ndax man ñaari poto dañ maa tiim mais boo xoolee sax sa yaram day daw am na ci boo xam ne da daan tàkk boo xamante ne koñ bi ñëppay génn kenn ku ne daw mais dafa am boo xam tamit dafa jàkkaarloog man boobu dénoncé nañ ko à maintes reprises un jour sax benn rajo de la place ñëw na fi ba def interview ñu expliqué mais ba tey boobu nag am na saafara waaye bii amagul saafara par la suite ndax boo daan woote bu tàkkee boo wootee Sénégal ñu ne la wool mairie ama loolu tamit wóor la tàngay woo mairie ba mairie di leen jox seen accord wala seen kii xam nga wóorul par la suite lañ ko reyee nii mais boo ko xoolee nii sax en image après ngeen xool ko wóoru si ñoo xam dañoo yor njaboot yor ay xale ñun mag ñi sax wóoru si ñun asama xale fu ne lay jafandu mooy comme kaawu kii jafandu yooyu mooy indi yenn incident yi ñu ci mën a jàppale dimbale ñu daal ba saafaraal ñu ko bu dee poto bi mën nañ ko defar mu am courant ñu defar ko bu fekkee nag amaana ñu rey ko définitivement ñu jëlee ko fi nañ ko fi jëlee suñ ko fi mënta jëlee def ci courant mu am lampe sécurité bi gën a doy baax